àdduna bis bii lay génn mën ko woon a romb ñu ñaan su borom jéggal leen te yàlla yaatal seen bàmmeel Kumba di rafetlu sa ñëw bii ndax maire bi wax naa ko donte damaa ñëw pour liggéey waaye dañoo am ay relation yu particulier muy suma yaay di suma xarit ñu sequ lu bari man ak moom waaye lu rafet ak lay wax ci yow lu yiw lay wax ci yow lu baax lay wax ci yow wax nga dëgg boo toogoon rek mën nañ laa jaale yow Aziz ndax kenn ku ne xam ne ni wéyjuram nga def déplacement ànd ak sa yaay ak sa bokk yu baax yi da ngaa baax rek waaye boo toogoon sax yow mën ngaa toog ñu jàll ko te defal nga Aziz loo xam ni dara gënu koo rëy mooy wàccal ko kaamil ndax Aziz fa mu nekk ñaan la soxla lu ko waaye mën a defalul lu ñaan soxlawul yow nga wàccal ko kaamil ñaan yàlla yaatal bàmmeelam loolu doyoon na ba pare wane ne Aziz dafa am lu sori ci man lu dagg ñu ngi la koy jaal maire bi nag liñ ci wax rek gor la nit la koo xam ne nee naa ko li dagge ci yow buñ la joxoon ay milliards mënu koo remplacer waaye massa sax dina am lu mu defaat ndax kenn ku ne xam ne jur sa doom mu dem ba toll ci étape bi le monde entier di ko bàyyi xel nga yaakaar ko suñu borom ñëw ak dogalam bu fekkee amoo gëm-gëm tuuti mën ngaa saalit waaye toujours ci communication la mu doon wax rek yàlla ma ko joxoon yàllaa ko jëlaat kon ñi nga ñaan yàlla gën laa fay ay yiw ngay nit koo xam ne nit ku bari personnalité nga ci lu baax rek ngay dox ci lu diiñ ngay dox ci social ngay dox. yàlla xaare ko àjjana moo ñu ko fa fekk ñu fa fekk yëpp di ñaanal suñu yaay bi nga xamante ni moo fi des yàlla guddal aw fanam ak mbooleem ñi nga xamante ne ay yaay lañu waaye umma bi yëpp képp kuy doomu aadama rek yàlla na fi yàlla bàyyi di am contentement ak mbégte bu baax a baax a baax ci ñëw ak Kumba Gawlo fii suñu kër am contentement ak mag a mag a mag a mag ci suñu mag gi toog suñu mag la te mu nekk lu nekk dëgg suñu te kii génn àdduna ñu Aziz xam na loolu man itam xam naa loolu ndax suñuy partage lu bëree bari ci Kumba Gawlo bii la mun naa ni dëgg la ànd ak Kumba Gawlo ak moom da koo dab ci biir li muy def waaye Kumba Gawlo ba mu ñëwee ci moom da koo yokk ay valeur da koo yokk personnalité da koo yokk dignité da koo yokk xam kan mooy moom ndax da ngeen di dégg lu bëri bu di ko wax ci ay interview ci ay plateau man su ma melee nii ci ku ma woowul fenn doo ma fa gis c'est grâce à la diva Kumba da ngeen koy dégg lu bëri mu koy wax te loolu nag nekk lu muy wax rek de da koy dund dañuy toog di waxtaan lu bëree bëri su ma tegoon audio bu ñu mujjee wax maa ngi moom loolu la sax ma ko yëgal sama tuur famille naan ko na nga ñëw ci tuur bi de Aziz am na ñu ma woo nga xamante ne laa bëgg a gis mu ne ma Modou Ba damaa sonn ma mën a ñëw ndax ci liggéey Kumba laa nekk billaahi wallaahi tallaahi kon mu fonk Kumba Gawlo loolu bëgg ko loolu respecté ko ba Kumba bu ko nee nii la dootul amati jàmm tànk loolu jeexul kon Kumba ñun xam nañ fan la ko Aziz teg waaye moom tamit xam nañ fi mu teg Aziz kon moom li mu wax ni ñu koy dëggal bu baax a baax bu toogal këram sax ñu du ko fa jaale lu war la parce que nag moom nekkul n'importe qui dans ce pays bu wuy liggéey ak nit wax ma la 1 an 2 ans 3 ans mu ëpp 5 ans dépp ko xam ne teeruwaar xam nga ni boobaag léegi yàgg na boobaag léegi mu nga Aziz Dabala kon nag bu yàggee rek kon am na lu ko dal dëgg moo ko dal te Olof Njaay mën lu yàgg rek dëgg la kon Kumba Gawlo mii nga xamante ne tey jii ñëw na fii lu ko war la bu ñëwul woon tamit lu ko war la bu toogoon dañ ko koy jaale foofu waxuma laa nag mu ñëw ànd ak suñu yaay yaa faat say mbaay ànd ak Ndey Faatu ànd ak ñi nga xamante ne ay mbokkam ak staffam yëpp kon ñoom ñëpp tey gis na relation bu ñu am ak Aziz bu nekk relation bu sérieux relation bu sincère ndax Aziz kenn mënu ko waxal lu ñaaw xanaa moom li ñu koy waxal rek moom Kumba mii da ngay sos rek da ngay sos mën ngaa sos nag waaye doo teg baaraam mukk maa nga joxoñ déedéet kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax ñu ngi lay ñaanal yàlla sa carrière yaa ko xam amatoo lu ut ci musique bi kon nag dañ lay ñaanal bonne continuation amiin lépp loo simb rek yàlla nga ko fóot bi jaay rasul amiin sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañu Gawlo jërëjëf kon maire bi mu ñaan rek maa ngi gërëm sa yaay maa ngi lay si gërëm yow itam maa ngi gërëm xale yi nga ànd yëpp di leen sant di leen ñaanal liggéey nam yéen yal na nga nan déwén yal na yokk may wér gi yal na yokku yal na li ngeen fi taxaw yal na yàlla tànk jàmm yal na yàlla dafa teg na si daal bara ak may bët bu ay yàlla ni aar doomu Adama Njaay moom rek moo nga aar doomu Adama Njaay yal na yàlla aar yiir leen ci daagee Muhammad sant naa la gërëm naa Aziz
dinaa Kumba mooy sama référence taxaw ma fenn doxuma naan ko fon caaxaan kenn Kumba mooy sama référence moom laay xool mooy sama royukaay ba ñu sàngoo suuf kon nag sant naa la gërëm naa la yal na yàlla yokkal leen ñi nga àndal ak ñi encadré ñëpp ci dañu ma xam ne ak sa famille ak ñëpp dinaa la monde entier maa ngi day ñaanal Kumba fi nga bëgg a àgg yàlla na te yàlla àgg nga fa sax yàlla boo am sens interdit ci dajeem xam ne jërëjëf waaw Fadel defe naa xam naa dinañu leen ñaan ñu may ñu bu ko defee ma wéet ak suñu yaay am yoo xam ne moom dañ ko bëgg a wax suñu biir waaye bi may ñëw moom indaale woon naa ci yi nga xam ne moo ñu tax a jug loolu nag mënuñu ko wax fii waaye indi woon nañu benn poste téléviseur boo xam ne dama ne leen bu ngeen ñëwee jox leen ko magu Aziz ji ndax man damaa gis ci télé bi ñuy nettali moom muy nettali su ma juumul naan dafa woo Aziz ni ko wutal ma télé kooku ni ko le 10 dinaa la wutal télé su ma sottee nee na le 10 pile mu woo ko mu ne ko yaa bëgg xaalis yow le 10 pile rek nga woo ma mu ne ko sa jarbaat yee xaar télé bi loolu nag bi ma ko jàppee laa ko